kon di xalaataat yëf yi bañ ko def affaire u mer rek ak affaire u xol te di xool message yi ñu yàlla di adressé ci événement yi lu ama am solo la ci biir jamono bu ko defee kon nag dama am benn wéyjur mu seet si ma fan yi mu nga dëkk ca Tëngéej ba mu ñëwee ba waxtaan ak man la ko indi woon fekk mu ànd ak ay waa këram daf ma wax ni ma am na lu ñuy sant yàlla moo di mos ñu gis nga doxal dara lu nekkul sa initiative personnelle ndax bu fekkoon ni loo doxal ci jamono ñu ne ah diw lay toppandoo ma ne bu boobaa du neex ci ñun waaye loo doxal rekk dafa mel ni ci initiative bu personnel la te kenn dund ci diw la jëkke woon ma ne ko ah Serigne Babacar Sy góor gu tedd googule dafa mas a woo Serigne Cheikh ba mu ñëw mu ne ko Cheikh Tidiane mu ne ko ah mu ne ko kuddul roy da ngay jëkkee waaw waaw Cheikh Tidiane mu ne ko ah mu ne ko kuddul roy da ngay jëkkee waaw mu mel ni moom boobu nag trace boobu moom la ñuy suivre waaw du tere roy ak toppandoo bu dee lu baax aayul waaw toppandoo lu bon rekk moo yées waaye lu baax nga toppandoo ko walla nga roy ko ba résultat ba ñu ca war a am nga am ko loolu aayul waaw ba tax na tabarkàlla kon li mu waxoon ni li ñu war a wattu rekk moo di crise de personnalité xam nga crise de personnalité boobu dafa am bis ñu ciy waxtaan ak suma benn mbokku pas-pas boo xam ne élément la ci la sécurité bokk ci protection rapprochée ñuy waxtaan mën ni ko yéen daal dafa mel ni am na ci ñu nga xam ni dafa mel ni nomination walla ci grade bi ñu xam nga ظن الحمامة وظن العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تحضي am nga booy firi aada affaire kéemtaan nga koy def keroog bi yonent bi waree gàddaay dem Madina te Quraysh di ko wut pour bëgg a jot ci moom pour éliminer ko te mu ànd ak Seydina Abou Bakr ñu dugg ci biir xaaru Hira te ñu ñëw ba ci buntu xaar bi gis nga keroog bu fa personne humaine taxawoon rek ñu jàpp yonent bi xaw ma ndax li ma wax dégg ngeen ko wala déet ci wàllu camouflage
loolu la mag ñiy jàngale en matière de protection rapprochée camouflage parce que bu fa nit taxawoon rek ñu xam ne yonent baa ngi ci biir mais ci wàllu protection rapprochée yàlla bëgg ñu def camouflage mu sant ko jargoñ ak petax moo tax yi ñuy génn ci PlayStation yi xale yi di ko seetaan ci ay Spiderman ak genre yu mel noonu boobu ngay imaginer pour dellu si waat ci ankabut bi ak alxamaam te mooy ci ban grade officier moom lañ leen élevé keroog ci bis boobu bu ko wax affaire u kéemtaan rek nett li ni mu jeex mais en matière de protection rapprochée camouflage bi ñu def ba Quraysh jotuñu ci yonent bi ak Abu Bakr ci ban grade lañ leen élevé ci jour boobu booboo jara seet mais nekkul ci fital su ko rek nit ñi way def nii déedéet ndax wa junuudan lam tarawha tudd nañ la ankabut tudd nañ la xamaam mais wa junuudan lam tarawha waaw waaw ah duhuril xafaaw sëriñ Babacar Si góor gu tedd ga daan wax ni ku ma tooñ yaa ma feeñal te ku ma feeñal yaa ma tooñ waaw waxin la waaw wa min shiddati duhuril xafaaw waxin la waaw am na koo xam ni nëbbu ga muy nëbboo koy feeñal waaw ba tax na